waaye Ndiaye xoolal ma sama lii maa dama amoon coupe de waaye Sali ana patang xol ay waay sa papa fii ba changé na rek léegi man sama papa duma fat te réew maa xàppi xale bu ndaw laa damay dox sama ndaw ba mu mat sëkk gis nga jamono bii soo bëggee bii dangay dugg di génn soo bëggee am si xaalis ak kat-kat yu baax waaye yow jànk barki démb laa dajeeg bii xale bu góor bu bari xaalis ma teg ko diis far mu mooy ay Sali yow nga ne doo changé waa baax na changé ma ne su ma changé mooy dee naa yéen xale mooy dooni mag ëllëg bàyyi leen ci xel te yenn mbaraan yi ëpp na te ku foowee sa ndaw sa mag réer la xale laa damay dox sama ndaw loolu andiwu leen fi benn jigéen bu baax mun na defar àdduna fii kenn mënu fee jàng bu baax waa yow nga ne kii sa rakk la kii da xale buñ sol yàpp mag la nañu waxante dëgg kii sa yaay jaawale ko ci hôpital bi bu dee nga ñëw de te jamono neexul dañ lay rey te du mujj fenn gis nga ni ñu def Aziz Dabala mujjul fenn yaay mi ngi jooy ba tey noppeegul Moussa mooy tul te nga xool fi ngay teg sa tànk bu baax ndax jamono neexul benn yoon pap dalalal sa xel man si dëkk bi laa juddoo si laa yaroo si laa màggee xam naa nit ñu bon ñi fi ñuy jaar ak ñu soxor ñi doo fa jaar dafa fekk ni démb ma am lu ma doon régler waaye su ma jul sotti ma bëggoon nga ñaanal ma ngir mu sotti comme noonu nga ko gisee yàlla na sotteeg jàmm nekk sa njiglaay jig ma jig la jig sa yaay jig ñu ñëpp maa ngi nekk si biir